الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi balu xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla na nu yàlla boole jéggal di fàttali sunu bopp dénkaane sunu borom yi subhanahu wa taala muy nu teg ko fa nu ko war a teg def ko kam war a doon yàlla na nu ko jàppandalal tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tibbe ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yërmande ji nga xam ne ëmbal nanu ko rahimallahu yow yu ma tudd ak yeneen yu ma tuddul am na ci yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci yërmandeem yàlla daf ko wan bunt yu bari yoo xam ne kenn ku ne ci ñun mën na caa ubbi ab bunt dugg ca ndax mën naa xam fam cay féete sallallahu alayhi wa sallam am ci yoo xam ne daf caa tudd turu nit wutal ko sabab waaye kenn ku nekkit na fexe ba doon kooka kam doon wax ndax wax ko rek ngir diw xaasatan waaye képp kum agsi ci yow boo déggee la ci yonent ba teg soo bëggee doon diw mën koo doon léegi doonte nag rawante day am waaye dem rek la ak nu nit mën a demee am na fu muy wax ne yàlla na yàlla yërëm jaamu yàlla bii loolu moom ku ne mën naa dugg ci biir jaamu yàlla bii nga xam ne daa fab kàcciri aj ko foo xam ne waa këram ñépp dañ koy xëy di gis ndax lan ku ko gis mu xalaat loola ne kat ah boroom kàcciri gi kat am na lu muy tere ku ko def waaye am na lu muy digle ko loo xam ne it ku ko bañ a def kàcciri gi mën na koo dal kàcciri mooy ab yaa rahimallahu abdan allaqa fi baytihi sawtan yuaddibu bihi ahla kàcciri googu nag boroom kër gi ko aj fa ko waa këram di séenee di ragal mën naa doon jub gum leen gën a jub ëllëg ki si bi ku bëgg a def ak jubadi rus ko ca waaye mën naa doon njariñ lu mu amal waa këram it ba ku bëgg a def yenn yi sa xel daj yërmande jëm la ëmbal ak njariñ lim la ëmbal ba rus ngay dugg ci yenn yi moo tax yonent bi ne yàlla na yàlla yërëm jaam boo xam ne fab na kàcciri teg waa këram di ko gis te kàcciri day digle di tere waaye am na fu mu tudd it koo xam ne ibnu rawaxata la tudd ne yàlla na ko yàlla yërëm ndax li tax moom kat fu ko julli masaan fekk mu bàyyi la muy def ne bëreet jóg julli ji loolu it ku bëgg a dugg jërmën jógi na fexe ba nekk ibna rawaxata rahimallahu ibna rawaxata kaana aynama adrakathu salaatu anaaxa waaye bii may bëgg a tudd it ñun ñi ñëpp mën nañ caa bokk ñun ñi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dem na ba mu ëpp junni ak ñu soog a ñëw te nangul ko ubbil nañu bunt booba yemalewu ko ci ñam doon jàkkaar loolu daal rahimallahu ixwaani alladina amanu bi walam yaraw nii yàlla na yàlla yërëm baat bi mu jëfandikoo rek jar na doon ab julit ndax samay mbokk la wax innamal muminuuna ixwa sama bokk yi nga xam ne gëm nañ li ma indi woon te fekk sax fekkanti wuñ jamono gisuñu ma dégguñu ma yàlla ñu ci Yàlla boole waaye nee na it rahimallahu walidan aana waladahu ala bir yàlla na yàlla yërëm waajur woo xam ne fexe na ba doomam tegu ci yoonu njub loolu ñi nga xam ne am nañ ak njaboot joxañ na leen ku bëgg a dugg mënoo jëlee ne fexe ba ak njabootam nag coow ca yoon wa ku amagutu njaboot it te dégg ko ne ko dank fanaanal fas yéene saa bu amee njaboot fexe bañ jub bokk yi njaboot gu jub nag ñi ngi leen di tàmbalee tànn ci boo leen di wutal ka leen di jub
yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. nit ñëw na ne ko doomam daf koo tooñ, am na fu doom kalaamee, am na fu waajur kalaamee doomam, tàmbalee ko ci du xiif du mar du rafle. loolu bokk yi loolu kese kese moo tudd yafal, di jox muy lekk ka naan ak solo kese. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ne bu ci tege mu ne ko ba ci topp mooy jàngal naa ko. tey bu doon suñu jamono dañu naan jàng na ba tollu ba def sàng mu kawe lool, waaye nag daal lu ma ko wax mu fettir te yar naa ko fa ma ko war a yare. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko da nga koy yeex a yar, ndax yar bi mi ngi tàmbali balaa juddu, da nga koy wutal ku koy jur ba noppi. su ko defee soo ko amee bu juddoo mu yomb ci moom, yomb ci yow. waaye am na fu muy waxee it ne yàlla na yàlla yërëm Omar. lu tax Omar da daan wax dëgg fu mu ko fekk, ku mu war a wax dëgg it amu ca lu muy xaar, lu mu ko jege-jege ak loolu lu metti metti ci digg ba lay jaar. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba ne Omar moomu mbedd mu dugg seytaane teggi ko, ndax ñi mu wut a jaar ak Omar ci menn mbedd. kon foofu it ku mu neex ku mu soob mën naa daal doon Omar, mooy lu muy wax rek mu fexe ba mu doon dëgg. Sëñ Abdou Lahad waxoon na Sëñ Abdul Aziz Si ci lu xewoon. Sëñ Abdul Aziz ne ko daa ñëw ne ma rek man barab sangam laa bàyyi ko lii laa ma jàpp ne mu ne ko Sëñ Abdu yaa baax, tee ngaa fexe ba loo wax rek muy dëgg. nit mën na ko fexe fas ko, waaye fexe ba loo dégg muy dëgg moom yàlla sax bu ko sañal lagu ko boppam. ñaata yoon la nit ñi fen ci mbay demee te yàlla da koy dégg. moo tax nit ki ku ne mën naa fexe ba doon Omar, lu muy wax dëgg lay doon ak lu ko kooko jege-jege ak lu ko mbir ma jege-jege. waaye nee na it yàlla na yàlla yërëm nit ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla di ko nëbbu seen diggante ak seen borom, di jaamu yàlla ci jaamu yàlla te di ko nëbbu te kenn du ko xam, bañ jàppe leen ku dese wala ku wéradi. te fekk ak wéradi bu ñu koy waxtaanee ci pas-pas mooy ku pas-pasam yàqu wala mu jaar yoonu yàqu. loolu mi ngi ci alxuraan. am na fi ñuy wax ci alxuraan ne xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa wa lahum adabun adim. wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bilyawmi alaxiri wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna allaha walladina amanu wa ma yaxdacuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. li ko waral mooy fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada. yàlla nu ci yàlla musal. kon ku ne mën naa fexe ba bokk ci ñi ñu naan kii wérut, fekk wérut ja moo gën ci moom, ndax ma ngay jàkkaarloo digganteem ak boroomam di ko xool di def ngir moom, di ko jaarale jaamu yàlla te rek moom rek mu tax ba wut ku ko wax ba wut ku ko nettali. bu nit ñi defee ne daa wéré di mooy ka wér fa sunu borom. waaye nee na yàlla yërëm waajoo xam ne ndaw lu jafe, waajoo xam ne day nekk ba suuf sedd guy ñetti waxtu jëm ñetti waxtoo genn wàll mu ne fojjat dem waaj ñëw fas yéene taxaw di julli ba noppi yee soxnaam. su soxnaam naree bañ mu wis ko ndox mu sedd ba yàqal koy nelawam. ndaw lu jafe. bokk yi am na ñooñ ñetti waxtu jëm ñeenti waxtu bañ gëjee xam la cay xew yàgg na. xanaa ñu war a tukki wala ñu am rendez-vous déposé nangam ak nangam, su boobaa moom ñooy jëkk yeewu sax ñii noddu ku jëkk. waaye ku ne mën naa fexe ba bokk ci yërmande yàlla joo yonent bi di ñaanal waajoo xam ne day nekk ba guddi gi sori ba ñëpp ne tekk dara doxatut wala yi dox bareetut mu ne fojjet dem waaj ak lu ndox mi sedd bu noppee nag yee soxnaam bu soxna si biin loo mu wis ko ndox wala mu sëlam ko yàqal koy nelawam. waaye noonu it la wàccoo ak jigéen ñi yàlla na yàlla yërëm jigéen joo xam ne moom itam daa tëdd ba guddi ñaari waxtu jëm ñaari waxtu ak genn wala jëm ñetti waxtu mu ne fojjat dem waaj jubale sa jaada ba xibla fas yéene taxawal yee boroom kër bi mu biinal
mu sëlam koog ndox mu sedd yàqal koy nelawam nee na yàlla na ko yàlla yërëm. loolu it góor gu mu neex mën nga caa bokk, jigéen ju mu neex mën nga caa bokk, waaye yooyu amu ci lenn lu yomb ci suñu jamono, wala bokk lu ci bari ñaar la waaye lu ci bari. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla na yàlla yërëm jaam boo xam ne bi daa dégg samay wax mu dem fexe ba mokkal xadis ba, wala mu fexe ba fas ko yéenee jëfe, yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla insha allah boole. waaye tudd na it Abu Bakr rahimallahu Aba Bakr daal ne Abu Bakr taxawu na ma taxawu goo xam ne ku ñëw danga ko caa fekk. loolu nag la muy tekki mooy kon ku ci nekk na am fu mu féete ñam war a féete fa mu leen war a féete. yàlla doon yàlla dugal ci boobu googu ñaan. waaye tudd na it Seydina Ousmane rahimallahu Ousmana ndax lan dem naa dem ci pas-pas akuk jaamu yàlla akuk sàmmonte ba malaayika yi dañ ko rus. loolu it bokk yi ku bëgg a dugg ci ñaan ko mën na caa dugg. Ousmane la tuddoon waaye nag pas-pas ba Ousmane jaaroon ba mu doon jëfandikoo ak topp ga mu doon topp mboorom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama alxuraan ñoom ñu koy jàngal ba léegi ak xam-xam yu wér yi. waaye tudd na Ali rahimallahu aliyan daan na yàlla na nga wëlbati lépp lu àll yu dugg muy dëgg. la ko waral mooy Ali radiallahu anhu la ko waral yonent bi moo xam, waaye mooy koo xam ne bi muy doon mag fekk na lislaam tàmbali mu dugg ci biir lislaam, kon moom ci biir dëgg la gimmee, ci biir dëgg la gimmee. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne allahumma adiri alxaq maahu xaysu daar, fu Ali jëm rek na fa dëgg jëm. loolu it ku bëgg doon Ali te juddoo ci lislaam na fexe ba pas-pasub lislaamam boobee dara bañ caa fagg, dara bañ koo gàkkal. fu mu séen ñu fay woote bu demee mu wuteeg la lislaam di jàngale dal dëpp fa saasa ak lu mën a doon ak ku ca mën a bokk. ndax léeg-léeg nga dégg ñu naan lu yàgg dëgg la, déedéet. bokk yi kufr moo fi jiitu imaan. li ko waral mooy suñu maam ji ñu jur ñun ñëpp kufr moo ko génne aljanna. ku doon xeex ak yàlla ne ko danaa la yàqal ci sa mbindeef yi, Iblis déclaré guerre yàlla jaarale ko ci ñun, moo ko wax ba mu def la ko yàlla doon tere. ginnaaw bi nag la yàlla ne njuba nga ne safaan baa nga ne. safaan boobee nag moo tax mooy waral ngëm di fés. safaan bu bari mooy waral ngëm di fés. ndax am na mbokk moom day war a dugg di tukki ci fafal naaw. xam ngeen ne fa ñuy duggee fafal naaw mbooloo ma day bari lool. danga gis ku mel nu nekk jëm fu ne. moom ak ñam fa nekk loolu nag waxtu julli jot ñu naan nañ fi julli ak duñu fi julli. bokk yi ana fu yàlla bind foo xam ne ab jaam sañu fa jaamu yàlla. waaye ka jëkk a jël sa jaadaam bu am buusol daal di lal jëmale ba mu jëmale xibla keroog la xam ne ndekete la fa nekk lu ci ëpp ay jullit lañ. waaye léeg-léeg dañuy xaw a doyee di ci seen pasas ba naan fii des na fi jaamoo yàlla wala des na fi jaamoo yàlla. ba mu kàbbaree mbooloo mu baree taxaw ci moom ñoo xam ne mel nañ couleur bu nekk. ndekete lii boole nit ñi pas-pas moo ca gën a gaaw. ku jëm fu nekk bàyyi na fa mu jëmoon taltu sa déglu waaye joxe waxtu suñu borom wax kooku yàlla na ko yàlla fay. moo tax ñun ñëpp nañ fexe ba rahimallahu yu bari yooyu yu ci bari ak siwuma ca waaye kenn ku ci dégg benn na fexe ba jël ci benn rek doon ko. su dee boroomu njaboot mu fexe ba fab kàcciri googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd sawt aj ko foo xam ne ci këram du ump kenn ci fi ne fii dañu fi tere di fi digle la ci gën a
jege nag mooy mu fexe ba ak njabootam rus ko moom mu gën leen a jub gën leen a sàmm benn su boobaa lu waay def da nga ko xalaat bu ko yëgee ragal du dox digganteem ak njabootam waaye li dox digganteem ak njabootam mooy jomb ak kersa waaye su fexee it ba yar boobee wala kàcc li googee doon njariñ lu mu leen amal ba fa suñu yéenee dem fenn di ko fa wuti su boobaa it lu waay dugg dana ko seet dana ko ca bàyyi xel jàpp ko ca xel baal ko ca xel ndax bu ko yëgee ak fi mu ko fare yàlla nanu yàlla dafa dégg ak topp te musul ñu seytaane ki pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin من أحسنوا بالخير والمفازي الحمد لله الذي جازي من أحسنوا بالخير والمفازي